ربنا يا ربنا إليك نشكو ضعفنا وحالنا وعجزنا في ذا الزمان المظلم زمان فسق دائم والجور والتظالم والخوض في المحارم. محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين ورضي الله عن صحابته أجمعين وعن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي ابن أبي طالب رضي الله تعالى عنهم أجمعين وعنا معهم بمنه وإحسانه. بقي نيجي سانت سن بروم سبحانه وتعالى دي جولي تي يونتم بي صلى الله عليه وسلم يونت بيغا خامني yalla daf ñu diggal ñu sopp ko top ko diggal ñu ñu roy ci mom ñu ngi julli ci mom mu def julli ci yonent bobule jaamu bi gëna mag ci jaamu yi wala bok mu bok ci jaamu yi gëna mag ci jaamu yi di ñaanal sahaba yi yalla gëreem leen sahaba yi nga xamne ñoo andoon ak yoonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi diine juddo ñu yar ko tete ko dimbalé ko ba mu taxaw ak ci fi mu ak ci tay nit ñi dugg ci diine afwajan ben ben ñaar ñaar mbolo nation ba ñepp dugg ci diine kenn ku ci ne dugg and ak sa kolcho ak sa aada ak sa bax xelaat yaatu gis gisin yaatu deggin yaatu ñu dema dem ba diine am yu bare bare yu ci ne yo xamne ñi xam diine deug ñoo mëna xamé ndax ci diine la bok wala bokul ci diine ciow yi bare lol ci mbir yoyu ñen ñi gis ko ne bokul ci diine ñen ñi gis ne lubbu diine la tay suñu waxtaanu tay mu ngi jëm ci yan bo mo tak digante li ñuy tuddé sharia ak li ñuy tuddé tariqa suñu mbokk mu bax mi di al akhlamin fay laaj ñuko bokki yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam mom la yalla yoni pour mu jotali mbinde fi yalla yi li yalla bëgg ci ñom li yalla bëgg pour ñu jaamo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def makka fukki at ak ñett alquran di wacc di jangale yalla pour nit ñi xam suñu borom subhanahu wa ta'ala biñu démé ba nga xamné yalla dugg na ci xoli nit ñu bare bañu xam yalla tombel ak yalla digal yonent bobu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko na joge makka dem madinatul munawwara ñu teru ko madinatul munawwar mu wacc madinatul munawwar continue wote bam daan wote way fekk na hit diine ji ñu bari dugg nañ ci
njambar dal ak ñemem mu ngi bëgg am si nak yalla dora beuril nak ay ndigalam ci dom adamay pour ne nañu ko jaamu waye bu ñëk li yalla daan xamle moy ñu xam ko ndaxit nak kenn munta top ko xamul te kenn munta top ko soppul motax yalla suñ borom subhanahu wa ta'ala bim xamé ne suñ ko xamé sopp ko te suñ ko soppé top ko mo taxone mu diklé pour ñu xam ko mu jangalé bopam ci anam bi nga xamné non la doom adama tollu yunus bi sallallahu alayhi wasallam nek madinatul munawwar lu mat fukkat ba yalla motali dinem ji ci bes bam ko waxe ne al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan tay la motali tay la matal sen dine ji te moy l islam tay la matal xewal gi nga xamne mom la nam ci yeen waye lima len beug biral moy ne beuri na luma wacce ci ay diine mu ñew ci ay yonent ci seen jamano ma beug nit ñi top ko ci jamano boba top ga dafa waroon jaamu yalla lahoon legi nak li nga xamne mom la japp ne moy diine te digal adina bi lepp ne nañ ko top moy li ñuy tuddé l'islam bi nga xamné mom la yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hajjatul wada fa nga xamné fa la aya bi wacc ba mo ba lola lepp xewé mu waxaat benen hadith bo xamné dafa ñew pour firi nak aya bi nga xamné mo jitu won mune taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati ma ngi dem man mi nga xamne ci man ngeen sukkandiku won alquran di wacc ma di len ko leralal ngeen am probleme ci sen diine ma tontu len suma ko xamul ma laaji yalla mu tontu len man momu nga xamne ma daan def li ma ngi fi wara joge si nak te suma fi joge he alquran dotul waccati waye nak dana len fi bahil ñaari mbir yo xamne kep ku ci japp ba adina tukki la nga japp njub lañ koy tuddé la nga japp diine lañ koy tuddé sharia lañ koy tuddé ngeureumal yalla lañ koy tuddé rida lañ koy tuddé ñaar yoy ñoy yan moy terib yalla bi di alquranul karim ak sunnam si moy sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lolu nak da fay jar ñu xam lan moy terib yalla bi ak lan moy sunna si terib yalla bi moy alquranul karim bi nga xamne mo tambale ci suratul fatiha jeexale ci suratul nas mu ëmb lepp lu doom adama soxla ci dundinam ak ci dinem waye am ci lo xamne dafa leer lol am ci lo xamne dafa laaj ñu leralal ñuko kikoy leral moy rasulullah sallallahu alaihi wasallam lolu motax sunna ñew alquran dafa wax yonent bi sallallahu alaihi wasallam ne ko dañoo wacce ci yow alquranul karim pour nga leralal ko nit ñi parce que amna lo xamne ci alquran suko yonent bi leralut nit ñi duñ ko xam ndax yalla dafa wax ci alquran ne fihi ayatun muhkamatun hunna umul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnah wa ibtigha'a at-ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war-rasikhuna fil 'ilmi yaquluna amanna kullun min 'indi rabbina yalla ci bopam wax nañu ne alquranul karim neciom ni mu mel necio bu wute la
yalla neena amna ci aya yo xamne dafa leer nañ suñ ko jangé rek kep ku deg arab xam lu mu namba waye nak amna ci yenen yo xamne kep ku deg arab soko jangé rek am ci lu upp ben deggin mune way deggin bima nam nak bobu nak kikoy leral moy rasulullah sallallahu alaihi wasallam way nit ñi nga xamne nak dañu bëgg fitna ci aya yoyu ci lañuy mëna jaar diko firé no xamne andut ak namuteefu yalla dañ cey duggal sheytane di ci dëngal nit ñi di ci yaq diine aya yoyu ñu ngi ci bir alquranul karim yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ñu ne dana fi bahi suma sunnati lan moy sunnam si sunna su yenente bi so ñewé ci fuqaha yi moy ñi jang fiqh dafa am nuñ koy firé so ñewé ci muarrikhun yi moy ñi nga xamné history ci lañuy wax dafa am nuñ koy firé so ñewé ci ulama usul moy ñi nga xamné seen xam xam mu ngi aju ci ilmul usul ilmu usul moy lan moy xam xami ciosan yi lu nekk ciosan la ak lu ko taxajuk ak sekere bi ca laqu muy xam xam bu xoot bo xamne li ëpp ci ñi ñi woyé borom xam xam suma ebone 95% kenn xamuko ci te muy xam xam bo xamne moy xam xam bi enu diine moy bi defar diine te moy bi motali diine so ñëwé ci ñoom te ñoom seen firimi moma yittel usuli yuni suñ ne sunna liñu ci nam wala al muhaddithun hitam moy ñi nga xamne seen xam xam mu ngi jëm ci xam xamu waxi yunent bi sallallahu alayhi wa sallam nam teef ba ak niñ koy analyse suñ ne sunna liñu ci nam moy bepp kaddu go xamne yunent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nako ci dundam bepp jëf jo xamne yunent bi sallallahu alayhi wa sallam def nako ci dundam bepp jëf ju nit def ci dundam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yekko ta terehuko comment tucha yoyu la suñ ko bolante moy sunna lu waral lolu li waral li moy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moy ki fi togal diine authority la moy di only authority bu diine moy di only nit ko xamne suñ borom mi bind doom adama tañ wor ko jaam mom la authorize ne lepp lu mu wax ci diine la lolu alquran mo ñu ko wax mo ne wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ne lepp lu mu wax rek du nek banexu bakkan da fay nek wax jo xamne wahyu lay doon yalla moko koy sante pour mu wax ko way lolou yemuñu ca ndax suñ borom subhanahu wa ta'ala moñu digalit ne nañu roy yonentibi nañu top yonentibi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ñu ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah mu wax ne ati'u allaha wa ati'ur rasul mu wax ne waman yuti'ir rasula faqad ata'a allah bobu sax moma gëna yittel képp ku top yonentibi top na yalla way yalla waxul ne képp ku top yalla top na yonentibi li waral lolu moy yalla kim fi samp ci suñ kanam pour ñu war ko roy nga xamne lu mu def suñ ko defé diiné la lu mu defut suñ ko defut du diiné koku moy rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rasulullah momu bi nga xamé ne yalla indi nako fi ba dir bi neex yalla balla taxone mu indi ko fi mat yalla jele ko fi mu dig ñu ne bahal nañu nak ñaar yi borom xam xam yi nak ñoy ñi wootu yonentibi sallallahu alayhi wa sallam yonentibi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al ulama warathatul anbiya wal anbiya lam yuwarithu dirhaman wala dinara walakin warathul ilma faman akhadahu akhadha bihadhin wafir ne borom xam xam yi ñoy dono yonenti yonenti nak ku len di don bul sentu deureum boy don ci ñom way sentul xam xam
nem ñom nga wara don ci ñom ndax ñom bayyi wuñu luddul xam xam mu ne way na kep ku don xam xam de ya fi gën ndono kon borom xam xam yi tay seen woru gar la ñu xoos ci alquranul karim jang ko deg arab bu baax jang ilmul balagha ak ilmul bayan jang ilmul badi' jang ulumul quran ci atteya naka la alquran di waxe waxini alquran bu ne lan la nam jang hitam asbabun nuzul lepp lo xamne ñew na ci alquran lu tax mu ñew sabab bu taxone mu ñew ñu jang lolu ba xam ko way warna borom xam xami ñu jang sunna jang ilmul mustalah moy xam xam bi nga xamne mo lay xamal waxu yunus bi sallallahu alayhi wa sallam li ci wër ak li ci wërul waxal la li ñuy tuddé al matn ak li ñuy tuddé al silsila warna ñoo jang matn moy waxu yunus bi sallallahu alayhi wa sallam nas bi suko waxé ñu man ko analyse deppele ko ak li nga xamne mo ñew ci alquranul karim xam lan mo deppo ak lan mo deppohut te su wérene yonent be wax rek forcé mu deppo ak alquranul karim war nañu jangitam chain of transmission moy lan moy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joge na fi lu yag te binduñu ay waxam binduñu ay jëfëm borom xam xami ño tok di jël ay netali diw nena ko yonenti bi sallallahu alayhi wasallam nena ganna bo xamene yonenti bi joge na fi lu upp temeri at ci lañ doora commencer di bind wax yonenti bi xam ngeen ne lolu mbir mu doy war la ndax netali bo xamne kako wax bim fi joge legi upp na temeri at nga muna wax ne diw nenama diw nenako bam ag ci yonent ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu jang ñi nga tuddu nonu ñep kenn ku ci ne ñu xam biographie xam ndax wax kati deug la xam ndax borom xam xam la xam ndax fatte kat la xam ndax na feqlam julit la xam ndax kim wax ne ci la jele wax ji ndax bok nañ dund ndax gisante nañ muy xam xam bo xamne moy mu ngi bok ci xam xam yi gëna jafé warna borom xam xam yi ñu xam lool suñu démé ba nga xam yoyu nak feek defu loolu ba xam ko dula mëna xamal nak lima bëgga wax ci ñuy dox di dox bam yagg am yu nekk ci biir diiné am ñukoy gisé né bokul ci diiné am ñukoy gisé né dafa bok ci diiné loolu lepp liko waral moy diiné bi mu ñëwé ñëwut pour tudd limu bëgg lepp ak tudd doxalinam lepp waye dafa ñew rek andak melo dom adamay fuñu tollu lu bes da fay sosu ci seen dund waxna ne alquran dotul waccati yonent bi dotul ñewati waye xew xew yi mom day continuer rek bes bu ne muy ñew te lu xew lu ne war nañ ko amal atté ci alquran wala ñu amal ko ci sunna su fekke ne nak yo képé bululo pour mëna xam xew xew bi fan nga koy kotal fan nga koy wër ci bir sharia mën nga ko wax ni li bokku ci su fekke ne nak man nga wax ni li ci la bok so waxe ne li ci la bok nga layal ko bokki lolou nak mo ñuy indi ci li nga xamne mo waral suñu waxtaanu tay moy lan mo takalante sharia ak tariqa sharia sa yu ñu ko waxe li xel di dacc moy doxalin atte yi nga xamne mom la diine l'islam indi lu dagan la lu haram la lu dagan lolule ben bu ci ne ban daraja la am ndax da fay am darajaay ponk ndax da fay am darajaay wajib moy lu war ndax da fay am darajaay sunna te sunna moy li nek ci ron lu war ndax da fay am darajaab mustahab wala da fay am darajaab makruh wala mandub wala haram ci luñu bëgg ak luñu bañ loolu lepp suñu ko waxé mom la liñuy tuddé sharia ëmb moy dal sharia moy loi yi nga xamné mo govern
diine bi nga xamne mom la diine mom la muhammad sallallahu alayhi wasallam idi te moy diine l'islam manam loi yi ko govern loi yi nga xamne mo koy doxal lolu mo tudd sharia al islamia lan moy tariqa tariqa suñ ko waxe literally moy aw yoon te lolu su fekke non lay firi mok sharia dañuy bok lu len indi dañuy bok luñuy firi parce que sharia moy yoon al qur'an waxna ne li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja shir'a suñ ko waxe moy aw yoon aw ñal la tariqa suñ ko waxe moy aw yoon ben bu ci ne niñ koy firé moy doxalin terelin su boba tariqa ak sharia literally ño bok lu len taxajuk waye suñu ñëwé ci technically moy len lu ci ne suñu ñëwé ci buntu bi nga xamné motax mu ñëw ñu firi ko fa amna luñu outé waxna bu ñëk bi ta moy sharia bu ñaarël bi mom urfan suñ ko waxé moy teureulin wo xamné kenn ci al ulama ar rabbaniyin moy borom xam xam yi nga xamné dañoo def tarbiya ruhiya ba paré soxla wo selal ruh soxla wo jaamu yalla soxla wo tasawuf moy fasé adina djublok alakhira fasé ho batin de wala bu djublo yitté wo batin ilmul batin bu baax ñoñule dañoo am doxalin bo xamné mom lañuy tuddé tariqa légui pour ñu xam nak lan moy boom gi len takalé dañuy jema set ñi ñu wax né ño indi tariqa doxalin bobu ñu indi moy lan ñu set ndax amna lumu nirot ci liñuy tuddé sharia bi nga xamné mom lañu yalla sante nen nañ ko top muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi ko fi su fekke fek nañ fa fuñ ko mëna duggal man na dugg ci andar bobu su boba tariqa da fay nek mashru' manam da fay nek lo xamne lu yalla beug la te dafa wote jëm ci su fekke ne nak fekkuñu ci andaru sharia luñu meuna nirele ak terelinu tariqa su boba tariqa da fay nek muhdatha da fay nek luñu sos lo xamne l'islam daf ko bañ luñu sos nak lu bare la duhut luñu sos rek da fay haram amna luñuy sos ci diine mu haram amna luñuy sos ci diine mu dagan lan lañuy sos ci diine mu haram moy lepp lo xamne lepp luñ sos lo xamne suñ ko sété melo wi mu amé suñ ko sété ak sharia biñu yalla digal ne nañ ko top duñ fekk lum nirot kon lolu muhdatha la bid'a lay tudd bu boba yalla daf koy bañ muhdatha wala bid'a luñu sos li nga xamne nak danañ ko accept nanguko ci bir diine moy li nga xamne melo wi mu amé suñ ko xolé ci bir sharia danañu niro yonentibi sallallahu alayhi wa sallam waxna ñaari hadith yo xamne yu doy war la amna ben hadith dafne kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala lepp luñu sos bid'ala te bepp bid'a ak rir la waxna hit benen hadith ne man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu min ujurihim shay'a mu waxane wa man sanna sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha la yanqusu min awzarihim shay'a ila yawm alqiyamah taban fi mune kep ko xamne sosna aw yon wu rafet yalla dana ko fay jox ko commission ci ñay top yon wa ku sosit lu ñaaw yalla dana la jox bakara sosga ba pare jox la commission ci bakari ñako top bi sos la bele sos la fi sos ñu tuddé sos lu rafet ak sos lu ñaaw lolu moy firi lima doon wax ne doxalin bi nga xamne xewna ci gannaaw yoonentibi sallallahu alayhi wa sallam su fekke man nañ ko layal ci sharia lolu sos bu rafet la l'islam daf koy nangu su fekke manuñ ko amal lay sos bu ñaaw la l'islam dañ koy nangu tariqa yi suñ ci wax duñu ko mëna yaatal ndax xamuñu tariqa yépp waye tariqa biñu gëna jégeñ nga xamne ci lañuy wax tay
moy at tariqa at tijaniya tariqa bi nga xamne kiko sos moy cheikhna ahmed tijan sharif radiyallahu ta'ala anhu mi nga xamne ñepp xamnañ ne set la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tariqam bi mu sos dafa am keno yu mu and yu mu taxaw amitam shart yo xamne moy tax mu taxaw keno yu mu taxaw moy kep ko xamne dug na ci li ngay jefe moy astaghfirullah la ilaha illa allah ak luñuy tuddé as-salatu ala nabi moy istighfar ak tahlil ak liñuy tuddé salatu ala nabi lolou nak suñ ko sété ta moy foundation moy kenu tariqa bi danañu gis né képp ku ko fi indi né délen ko def lamu wax mu ngi ko tibé ci alquranul karim mu ngi ko tibé ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamné yalla ak yonent bi dañ ko def ba paré nopi ci kayfiya ba naka lañ koy défé ak ban waxtu lañ koy défé ngir yeureum doom adamay ndaxit du forcé kum neex def kum neex bala mu am nak nitu yalla ko xamné tan na yoon woowu diko def ba yalla jox ko leer yalla jokale ko bopam mu yeureum jami won len yoon yu pour ñoom itam ñu top ko ndax ñu mëna am xewal gi nga xamne mom la ko yalla xewal istighfar ñep xamnañ ne ndigal la ci alquranul karim sar wi gëna jégeñ ci ndigal buñu yalla digal ñuy wax istighfar moy lan idha jaa an-nasrullahi wal idha jaa an-nasrullahi wal fath idha jaa an-nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu a'udhu billahi minash shaitanir rajim إذا جاء النصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره كي يونت بي صلى الله عليه وسلم لا يالا يوخات نيكو إذا جاء النصر الله سايو قمنه يانغي اوديو محمد ديمبالال يالا فيكتوري غاي اود سولا يالا ديفالي فيكتوري إذا جاء النصر الله والفتح yalla defal la ubbeku fi nga bëgg dugg tan xagn la ko nga dugg fa fi nga bëgg ubbi ñu xagn la ko nga ubbi ko wara ayta nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan bu ñëk nit ñi par ben lañ daan dugg bu ñëk dang daan xumto wote jëme ci l'islam ñu dema dem ba nga diko wax ci ko nit ñi di dugg par mbolo yalla ne ko bu boba nak fa sabbih bihamdi rabbika bu boba nanga nak tuddu yalla lu bari selal yalla lu bari def ay tasbihat way nak bu ci yam wastaghfirhu nanga defit ay istighfar ñepp xamnañ ne bepp ndigal bu joge ci yalla ñew ci muhammad sallallahu alaihi wasallam ndigal lolu ñu koy digal xetu muhammad sallallahu alaihi wasallam kon istighfar yalla mo ñu ko digal fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara mu waxon ko ci yonti yalla nuh ta shar'u man qablana shar'un lana ma lam yurid fi shar'ina ma yukhalifu qa'ida la shari'a ni ñu jitu suñ shari'a la fek fekkun ci suñ shari'a lu utek lola te lolu fek nañu ci suñu shari'a mu deppok lola kon suñu shari'a la alquran mo ci fess yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne mom bes bi lu mu neew dana wax astaghfirullah lu ma temeriyo kon istighfar su fekke cheikhna ahmed tidiane radiyallahu ta'ala anhu xamna xewal gi ci ne xamna li ci yalla diklé mu wax ne def len ko kon ndigalam li dama ne besal ndigalu yalla la besal ndigalu yonent bi la comme ni nga xamé ne non la borom xam xam yi defé bes bu ne di besal ndigalu yalla ak besal ndigalu yonent bi naka nonu la ilaha illallah werna ci ay aya ci ay hadith yu wer yo xamne ku wax la ilaha illallah temeri yon ci ben bes bi yalla dana la jox yolap ku gorel temeri jam ku dana la faral bakari nangam yu bare bare yo xamne yalla digene ko ci la ilaha illallah waxuma la nak nga ñew ci salatu ala nabi julli ci yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ci siga bu manti don ak lak woko manti waxe rek ndem julli ci yonnati bi la moy wax jo xamne
dang ci ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour yalla yok leram pour yalla yok mayam yalla yok darajam yalla yok man manam yalla yok katanam lolou lepp salatu ala nabi la ak sira bu manti don lolou alquran mo ñuko digal mo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yalla ne man dey ak samay malaika dañuy julli ci yonenti bi kon yeen ñima gem julli len ci yonenti bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amud nak fenn fo xamne yalla daf ñu teunk wax ñu ñaata lañ koy def wax ñu ban waxtu lañ koy def wala dedet cheikhuna ahmad at-tijani radiyallahu ta'ala anhu di nit ko xamne mutasawwif la mutasawwif moy kan moy ko xamne da fay fasé adina djublu al-akhirah japp yalla sanni lepp ludul yalla ci gannaawam mu def tarbiya mu yar bakkanam yar ruham ba nga xamne ruham gi da fay sel ba lepp nek leer xolam bi yalla jele ci bepp tilim jele ci bepp leundum ñu dema dem ba nga xamne yalla daf lay jokale ak bopam comme ni nga xamé ni non la yalla wax ci hadithul qudsi ne wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع بي وبصره الذي يبصر بي ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها فإذا سألني لأعطينه بحديث بجيخ لول موي لان يالا واخنا تي حديث القران حديث القدسي تا موي بيب واخ بو خامني ا ماناما تي يالا لا جوغي want sira bi waxin bi mu ngi joge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yalla moko ilham ta duhut alquranul karim mune suma jam du deñ dima jegeñ jegeñ lu ci nawafilul khair moy jëf yu bax yi nga xamne forcé huma len ci tama sop ko suma jam du deñ diko def ba ma mujj nek beutam bi muy xolé nopam bi muy déggé loxom bi muy tiyé tankam yi muy doxé ba suma lepp lu ma def lo ma def ma defal koko yonnati bi sallallahu alayhi wasallam waxat ci benen hadith ne rubba ash'atha aghbara law aqsama ala allah la abar bari na ko gis mu fassé adina djublu al-akhirah mbub ya nga xotéku bop ba nga fag kawar ga nga fag tank ya nga xar te lepp lu mu wax yalla rek yalla def ko lolou le fiñ koy meuna amé moy ci tarbiya ruhiya nit ku yar jikkom nit ku yar ruham bamu jokkok suñ borom subhanahu wa ta'ala am cër ci suñ borom subhanahu wa ta'ala ta lolou moy li indi tariqa kon su fekke ne bëgg nañu atté tariqa lan moko jokalé ak sharia da ngay wax ne tariqa continuation la ci sharia wala tariqa bessal la wala bessal manam renewal la renewal wax jo xamne ndigal lo xamne yalla digal nako digal nako jam yi sagane ko am nit ku bax ku ñew fataliko nit ñi pour nit ñi top ko ndax le ñu am cër ci seen borom lolu moy tariqa mu digal lak dal nga diko def suba ngol lolu alquran mo ñu digal ay tasbihat ak tahlilat ñu diko def ci suba ngol wasabbihuhu bukratan wa asila alquranul karim waxnako wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lolu alquran digal nako yonentibi sallallahu alayhi wa sallam asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda ñepp xamnañ ne jaamu yalla yoyule yi nga xamne yalla daf ko bëgg ta forcé wu ci kenn ñepp xamnañ ne moy yobbu nit ci yalla waye duhut jaamu yalla yi nga xamne farata la ay julle ki ay koraki ay ajmaka yoyu sañ ta bañ la soko defé nek jaamab yalla soko defut yalla duma la moy bokkolo ci diiné bi mu jallar bi ku ne la nga diko def lu mu tuti tuti ci bes bi ñaar yoon lolu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam daf ñuko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena khayrul a'mali adwamuha wa in qalla li gën ci jëf yi moy bi sax ak lu mu neew neew mu gis ne nit ki lu mu sagan sagan su defé ay faratam ba mu mat sekk lu mu sagan sagan warna mana djegalu yalla def istighfar lu ma téméri yon ci bes bi suba ngol
wax la ilaha illallah ci bes bi suba ngon wax salatu ala nabi ci sira bu manti don ci waxin bu manti don suba ngon lolu te du forcer lolu le kenn ku wax ne bokul ci diine koku xamul luy diine deggul luy diine deggul lan moy sunna su yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ndax nak yonnati bi ñaata jëf xewna ci jamanom sahabaam def ko te duhut ne sahabi bobu daf ko jang ci alquran wala yonnati bi digal ko ko wala mu gis yonnati bi def ko mom moko fental bopam def ko ba pare yonnati bi saxalal ko ko deug la soné ma tay yonnati bi neeku fi manut ño saxalal d'accord waye manoma waxit ne li ñuy def dafa genn alquran digal li mu gi ci alquran te ak mu gi ci sunna ñepp xam nañ ne ku japp bala japp la wow nga julli ñaari raka sabab bi fan lañ ko jëlé moy né yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mo yek daraja bi nga xamné sayidina bilal radiyallahu ta'ala anhu amnako ci aljana bam ko laajé waw yow lan ngay def muné ko man nekuma ci dara lén dé yek nako sellu nané dé sa yuma jappé balawma tok balawma def dara dana julli ñaari raka yonnati bi saxalal koko saxna té lolu Sayyidina Bilal duhune yonent bi Yalla moko ko digal gisut ko ci alquran gisut ko ci sunna ba pare mu jefe ko yonent bi japp ko ci ba pare saxalal ko ko saxna hitam nit julina ci gannaaw yonent bi sallallahu alaihi wasallam bagn rabbana walakal hamdu mun hamdan katiran tayyiban mubarakan fihi yonent bi sallallahu alaihi wasallam bagn pare mu gestu ko ne ko yow luma deg ngay wax mu ne ko nangam mu ne ko gisna malaika ñuy ñeeklanté kenn ku ci ne diko bind te lolou degout gisout ko ci alquran gisout ko ci sunna te yonnati bi sallallahu alayhi wasallam saxalal nako ko ana nak li nga xamne mom alquran moko saxal yonnati bi sallallahu alayhi wasallam saxal ko nit ñi diko jëfé ñu bëgg wax ne lolou mu ngi bok ci bida xana rek nak dana ñu yeen nit ñi nak tariqa martaba bi mu am wala place bi mu am ci diine moy nafila la nafila moy lan moy ludul farata tam jëf bép jëf ju bax budul farata ci diiné nafila lañ koy tudd nafila moy lan moy jëf ju bax jo xamné forcé wuñ la ci yaay tanal sa bop nga def ko waye soko défé Yalla gëreum ko suñu démé nak bañu jël tariqa jël ko mu nekk nak mu gëna diis sharia wala mu gëna diis nak farida farata su boba nak loon joomté la lolu motax nit ñu bax ñi nga xamné daño nek ci tariqa ta qam haqiqatu tariqa lolou lañ ci dé ragal motax suñu kilifa gi suñu papa cheikh abdul aziz si radiyallahu ta'ala anhu degna ben bes muy wax ba tangor lol ci wouté yi nga xamné niti tariqa yi am nañu ko di nono di xéxanté ngir rek bokku ñu ben tariqa wala bokku ñu ben sëriñ mu wax ju yéme né ñi nga xamné ñoo fi indi tariqa de suñ xamone né ni lay mujj konon doonuñ ko fi indi manam ñi indi huñ fi tariqa pour mu nek nak jal bi nga xamné boom gi nga xamné mo takalanté nit ñi dedet boom gi takalanté nit ñi moy sharia waye tariqa dafa ñew pour motali dafa ñew pour mu ngi bok ci liñuy tuddé ci tahsiniyat wala kamaliyat diiné dafa am ñetti xaju ci ne dafa am luñuy tuddé daruriyat moy li nga xamné sañ ta bañ la forcé nga def ko lool moy li Yalla faratal ci ñun am luñuy tuddé kamaliyat yo xamné da fay matal diiné am lo xamné tahsiniyat la moy lo xamné da fay refetal yi mu ngi bok ci tahsiniyat yi nga xamné so matalé sa diiné ba paré def nga julli juroom yow do ko mankile mukk ta dang koy defé ci fa nga xamné fa nga ko wara defé te charte bobu bok na ci bobu lañ lay ñëk wax ki lay jox tariqa su fekke ne wax na la deug lim lay ñëk wax moy matalal sa diine ba pare sa julli juroom na mat say asaka say nangam na mat su matul bul jël li lool lañ lay wax parce que naka lay nit di mëna liggéeyé overtime ta li nga xamné moy actual time waxtu bi nga xamné mom nga diklanté ci liggéey ba defuloko lool man ta am ñu ne la liggéeyal suba ba 8 wala liggéeyal suba ba 2 nga xey demulo suba ba 2 nga xaar bañ wacc nga joggé fa dem tirinan yaangi liggéey lolu du wax bi da ngay liggéey kay ba 2 nga continuer ba 4 ñu ne liggéey nga overtime
nonu la tariqa mel ak sharia amma ki nga xamne nak dafa jël nak overtime bi gën ko fonk ci li nga xamne moy liggey bi ndax overtime nit man na ci jëlé fay gu tollu ni li nga jëlé ci sa actual time bi nga xamne mom ngeen di jëlé dedet mom sax su yagge du yag sax ki la employ daf lay dakk ci liggey bi parce que lool taxuton mu jël la naka nonu hit suñ borom subhanahu wa ta'ala su fekke ne da nga jël tariqa fonk ko lol lepp lu tariqa wax nga def ko ci wirda yak ci charte yak lepp nga def ko waye suñu su sharia joté wala su farata joté nga sanni ko do ko def julli jurom do koy matal far naka lañ koy tuddé asaka do ko matal do matal wéri koor ajmaka mu ngi ni do ko def dox ak bok yu bax yi nga xamné yépp sant nañ la ko do ko def nga fonk tariqa nit ki nga xamne mom ngay mboko moy nit ku nek ki nga bok tariqa way nit ki nga bok sharia do ko mboko dang koy nono lola nak su boba nak tariqa da fay mab way tabakhut tariqa fi muy tabakhé moy so dajé mbokam julit li lay ñëk yittel ci mom moy né julit la mu jeex ngén bok yena bok l'islam yena bok ci jakkaja yena bok ci makka yena bok ci asakaja yena bok ci lu nek lool mo len bolé su féké nak yena bok tariqa lool itam kon am nga nak ab andandor ci walu gogulé am nga ko mëna waxtanat am nga koy ciofel mëna yok su la nexé wayé nak loolu waruta créer nono ak ki nga xamné bokulén tariqa parce que ñi fi sos tariqa ñom ñepp ñom ñi len top ñoy outé way ñom amul fenn fu ñuy outé ndax ño bok ben minbar ño bok ben plateforme bo xamné fa la ñuy dajé dafa fekk né kuy dem ci yalla ku né yoon yi dañoo baré waw wayé ñepp ci yalla lañu jëm fa ay ayna ma tuwallu fa thamma wajhullah fu ngeen fi jublu rek yalla mu nga fofa loolu moy haqiqatu tariqa tariqa na mbiru batin la bokuta sharia mbiru zahir la tariqa mbiru batin la sharia moy atté yi nga xamné dafa lèr defal li ñu fayla li defal li dafa haram li dafa wajib la li mandub la li makruh la li nangam la tariqa nak ilmul batin la jëf ji nga xamné mom ngay def ay awrat la ak adhkar yo xamné ya koy tanal sa bop fang koy defé yoonu ken nekku ci soxlahut nit ñi gis la soxlahut amut place bo xamne fa lañ lay reddel ne fa nga koy defé ji forcé amut lolu amut ci bir tariqa dedet way sharia nak mom redd wi dafa leer ku ko jangitam ni man ko xam waye tariqa nak daf ci am lo xamne il faut nga jokko ak arif moy nit ko xamne dafa am cir ci suñ borom subhanahu wa ta'ala ta duhut ko xamne da fay pougere ho cirba duhut kuy feug deñam mu yene la ci xewal ci leer yi nga xamne yalla baxé nako ci mu won la yoon wi nga xamne fa ngay jaar ba meuna ag ca xewal gogu nga xamne mom la ko yalla jox lolou le lu tuti la ci li nga xamne da fay tekkale sharia ak tariqa kon kep ko xamne dal japp na man na japp tariqa ñu ngi koy ñaax mu japp tariqa ndax deug su fekke ne da nga bëgg tarbiya ruhiya moy yar sa ruh selal sa ruh lolu ci tariqa lañ koy mëna défé wala bok suma ebo sax bu mané tariqa wala bok ñu ngi koy défé ci nawafilul khair moy jëf yu bax yi nga xamné yalla sop na leen ta digël ko jaam yi ta forcé hu leen ci nga japp nga forcé yow forcé ci sa bop tanal ko sa bop diko def ngir yalla yoyu ci la dom adamay dem di ci dem ba sa ruh gi sel nga am jokko ak sa borom subhanahu wa ta'ala kon su boba deug ku matal sa dine ba pare na nga japp tariqa te soko jappe nga def ko ngir yalla te nga xamne kenu la nga xamne tam motali la nga xamne nafila la nga mboko bepp julit andak mom ci melo yi nga xamne ci lañ and pour nak bu ga woné solo bi nga xamne tariqa amna ko rek sétal ñi ko top waaw ñi top tariqa ci ñun fañu dëkk ci réew yi nga xamne ño am tariqa mënu ño bok mukk ak ñi nga xamne top ñu tariqa ki nga xamne matal na faratam ba paré jallar bi ku japp tariqa koku manta bok mukk ak nit ki nga xamne dafa matal faratam rek te jappu yëngatu yi nga xamne mom la tariqa def kele moy gëna sel ruh
kele moy gëna am jokko ak boromam kele moy gëna leer lolou mom amul ben sik dana am fay go xamne martaba bo xamne yëkëtiku go xamne yalla dana ko ko defal bo xamne du ko defal ki nga xamne ci lele rek la yem way nak su boba hit nañu xamne nawafilul khair moy jëf yu bax yi yalla sopp emul rek ci tariqa waaw emul rek ci tariqa donte nga xamne jëf yoy yep itam tariqa diglé nako amna nit ño xamne seen yitté moy di nafila guddii tahajjud lolou amul ben sikne sunna la tariqa itam diglé nako waye nek ci lubbu tariqa te lolou nit su ci nekké dana la égal ci sa borom amul ben sikne khalwatu moy wét ak sa borom di def ay jaamu yalla di def ay koor di def liñuy tuddé i'tikaf sax ci jakka ab dir bo xamné da ngay dogo ak nit ñi dogo ak jant bi di wét ak sa borom di def ay adhkar di jang alquranul karim yoyu amul ben sikne da fay léral dom adama ab julit ta da fay léral xol ta daf koy nam topoto sey way jur taxaw di len di jaamu yalla ci ñom di len kea di len topoto bu baakha baakha ba di dox di dimbalé julit ñi di dox di dimbalé l'islam ci lepp lu koy mëna jëmele kanam ci anam bi nga xamné non nga ko mané ci kenn ku ci né ta nga diko def ngir yalla amul ben sikine ku ci né yaangi hit ci tariqa bo xamné dana la yobbu ci yalla te dana léral saw yoon way na dafa fekk né lu nekk ak dara jam lu nekk itam ak yoon bi mu jaar ak naka ngay jaar ba ag fa kon bokk yi ma ngi jéggalu ci diko bëgga émalé fi donte nga xamne buntu bi buntu bu yaatu la waye waxtu bi mayut ñu pour ñu def lu upp li kon yal nañu yalla deglu diine l'islam comme li alquranul karim waxne man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi din yal na yalla nam ci ñun khayran yal nañu yalla deglu diine te suñu deglu he diine yal nañu dimbalé pour ñu mëna top yoon wi nga xamne moy mom la yalla gëreem te suko gëreeme yal nañu fay hada wa billahi tawfiq wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jeregen ñu